Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله wal hijraan tong ga al jaayisu de aji dagan ko wax bu dagan rek waaye gu war la fi mu nekk hijraanu zil bid'ati mooy tong borom bidaa aw mutajahirin wala aji njéeméeral bil kabaayir ci bàkkaar yu màgg ya nga xam ne laa yasiru du mën a àgg ilaa xuqubatihi jëm ci ak mbugalam wala yaqdiru te du attan xalaa mawxizatihi ci ak waaram aw laa yaqbaluha wala boog du nangu waar ga nee na tong gi nga xam ne moom des ko war a def warugar la mooy bu fekkee ne kooka dafa topp bidaa te mënisu ko caa génne wala muy def bàkkaar yu mag di ko fësal te yow mënoo ca dara ndax doo kilifa goo xam ne mën nga koo faj ne na dañ mu deñ du koo xam ne boo ko waaree mu jàjju bàyyi benn nga xam ne te borom doole yoo xam mënu koo waar mbaa boobu xelam daa gàtt ba nga xam ne boo ko waaree itam du xam liñ koy wax ku mel ne kooku moom jàmb ko wan ko gannaaw rek nga cay man wala wax yi ba tëddee jëw nag fii haatay nit ñi la ñaar fii zikri xaalihima ci tudd seen mbir ne ki nga xam ne daa topp bidaa ni ki topp pas-pas ci diine boo xam ne dafa soree lool ak pas-pas diine bu rafet ba noppi di ko njéeméeral di ca woote rek wala ki nga xam ne day def lu araam te di ko fésal mel ne sax da koy damoo ñaar ñu mel nii wax seen mbir rek yem ca dolli woo ca dara jëw la sax waaye araamut ni ki borom pas-pas bu aay boobu nga di ko xamle ndax kenn bañ ko jaaro yi wala ki nga xam ne day def lu araam te di ko fésal nga di ko xamle ndax bañ kenn seereloo ko ci kanam yoon mbaa kenn seereloo ko ci ab si ak lu mel noonu loolu dara nekku ca waaye nag boo waxee ci ñoom dara lu bokkut ak loolu rek bu daal di araam te it buñ ko dee fésal sax ngay saña wax dara ci ñoom waaye bu fekkee dañ koy làqal fésaluñ ko da ngay bàyyi rek ba ñu fésal ko waaye bul wax ci ñoom dara te fekkul ñu fésal ko rawante nga dégg nit ñi di leen ko waxal rek te xamoo ba xam dëgg la am déet nit ñi rek ñoo koy wax lu mel noonu ëpp naa tudd dara wala fii ma du caagéenu ca la nga xam ne yu shaawaru def na diisoo fii ci moom li ni kaaxi ngir ak sëy aw mu xaalatatin wala jaxasoonte wa naxwi ak lu nuroog loolu wala fii tajrihi shaahidin du caagéenu ci jam seere wa naxwi ak lu nuroog moom ba tey nee na bu fekkee ne daa am ku lay diisu ci dama bëgg a takk diw soxna mbaa jigéen ne la dama bëgg sëyeg diw di la laaj ci mbiram kon yoon taamu na la nga ca xam rek nga laabire ko wax ko ko doon sax loolu sikk la ci ki muy bëgg a seqal loola waaye yow ma nga lay laaj rek kon nga wax ko la nga ca xam ngir jubloo laabire rek dara nekku ca bu dee bëgg a jaxasoo keneen ci wàllu alal ni ki société mbaa dem tukki ci àll mbaa dem noonu itam laaj la ca loo xam ca kooka mën nga caa wax rek la nga ca xam te jublu cëg laa bi nga xam jubluwoo ci yàq derub kooka mbaa dara nee nañu sax bu fekkee ne lam lay diisoo yow rek yaa xam la ca sikk faaw nga war ko koo wax ndax laa bi googu lu war lay doon ba tey bu fekkee ne dañoo bëgg a jàpp kooka seere te wax xam nga ne moom mi mëtul seere kon nga déy àttekat ba ak ñi seq mbir ba xamal leen ni leen diw kët bu leen sukkandikoo ci moom nangam ak nangam kat tax na mëtul seere waaye nag am na sew-sew bu nekk foofu maanaam ci lay laaj loolee mu lay laaj rek ci nga ko sañ a wax la nga ca xam waaye nag doo ca sañ a bàggaale leneen ni ki moom bu la doon laaj ci dama bëgg a takk soxna diw ba dama bëgg a séeg diw
tax day ñëw di ma bëgg si lu aju ci wàllu sëy dong nga ko cee sañ a wax waaye doo ko sañ a wax nag leneen lu aju ci loo xam ci kooku ci sikk ci wàllu sàcceg leneen ci yëf yi nga xam dafa aay te ajuwul ci sëy ba doo ko ci sañ a wax dara ba tey bu lay laaj ci wàllu bëgg a jëflanteeg moom ci alal it la nga xam ci kooko ci sikk ci wàllu alal rek nga koy sañ a wax waaye doo ko sañ a wax nag leneen lu aju ci mbirum sëy ak lu demee noonu wa min makaarimil axlaaq yi bokk na ci tedd ngay jikko ya an taafuwa nga jéggal xaman walis ka nga xam ne zalamaka tooñ na la wa toxtee te ngay jox man ka nga xam ne xaramaka xañ na la wa tasila te ngay jokk man ka nga xam ne xataxaka dog na la bokk na ci jikko yu tedd yi nga xam ne yonante bi su borom daf ko digaloon te muy lu jafe-jafe mooy ku la tooñ nga baal ko te fekk nga mën a fayu ku la xañ yow nga jox ko bañ koo xañ ku dagg sa digganteeg moom yow nga jàpp ko bañ a dagg sa digganteeg moom wa jimaahu aadaabil xayri mboolem teggiini yiw wa azimati yi ak ay nosam tatafarrax danañu bangaasoo xan arbaxati ahadis walis ñeenti hadis qawlu nabi te mooy wax yonante bi alayhi salaam man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut wa qawluhu ak waxam ji alayhi salaam ne min husni islaami mar'i bokk na ci rafetul islaami nit ki tarkuhu bàyyeem nga maa lépp loo xam ne laa yaanihi du ko jëriñ wa qawluhu ak waxam ji alayhi salaam lil la si ñeel ka nga xam ne ixtasara gàttaloon na loxo ñeel ko fi wasiyet ci dénkaane ba ne ko laa tax dog bul mer wa qawluhu ak waxam ji alayhi salaam al muminu ajigam yuhibbu dana sopp li axihi ñeel mbokkam al mumin may ajigam maa la nga xam ne yuhibbu dana ko sopp li nafsihi ñeel boppam manes naa wax ne daal yu baax yëpp dugg na ci biir ñeenti addis yi dara génn ci ñeenti addis yi bu njëkk moo li yonante bi ne woon soo gëmee yàlla gëm bis penc looy bëgg a wax na nga ko teylu bu dee lu baax lu am tuyaaba nga wax ko bu dee safaan ba nga noppi téye soo lame muy benn ñaareel ba mooy ab julit lépp lu ko amul njariñ ci wax ba jëf wala ci yëngutu na ko sori ñetteel ba mooy moytoo mer mën fi ñàkk waaye na nga moytu boo meree jëfandikoo sa mer ndax man ngaa mer tax nga wax mbaa nga def loo xam ne ba at nuy tukki doo ko fàtte te loolee nga def sax mën na laa yóbbee te xeedik alaxira kon nag am na ko yonante bi waxal ne ko bul mer mu ne ko dénk ma mu ne ko bul mer mu wax yem rek ci baat boobu ne ko bul mer mais bul mer ba noppi topp sa mer di faj merama di ko ñeenteel nag mooy ku gëm yàlla daal lépp lu mu bëggal boppam da koy bëggal bokkum julitam yent addis yi daal mënee na dara lu baax génn ko yu baax yépp daal dugg na ci biir ñeenti addis ñooñu bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci seen vidéo ngeen di bës fii ñu bind sabone bi fiika ya Allah